bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. jàng nañ benn dog ci ñaan bi, nañu jël dog bi ci des. nañu àggali. yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun laa yamuutu. yuhyi mooy dundal, wa yumiit ak mooy rey. fii lañu amee hayaat ak mawt. yuhyi mooy dundal, wa yumiit ak mooy rey. yumiit ci lañu amee mawt. wa huwa hayyun laa yamuutu. wa huwa hayyun ak mooy dundu. laa yamuutu du dee mukk. yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun laa yamuutu. bi yadihil xayr, ci ay loxoom la lépp lu baax nekk. bii mooy ci, yadd mooy loxo, bi yadihi ci ay loxoom, ci biir loxoom. alxayru lépp lu baax. alxayr du lu baax kese, waaye lépp lu baax lu ne moo ngi ci ay loxoom. wa huwa ala kulli shay'in qadir. ak moom, ala mooy ci kaw, kulli mooy lu ne, shay'in mooy mbir, ci kaw lu ne, qadir moo man. bi yadihil xayr, ci biir loxoom la lépp lu baax nekk. wa huwa ala kulli shay'in qadir, ci kaw lu ne moo man, maanaam moo man lépp. yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun laa yamuutu. lan mooy bataaxal bi ci zikr bi suñuy dem marché? benn ci leeral yi mooy yàlla gën a xam. marché dafa bari ay mbir yu rafet, mën nañoo réeral. rafetaay bi ci biir marché ba yàlla rekk moo koy joxe. bis dina ñëw rafetaay bi yépp dina jeex. ñooñu di ñëw ci marché bi, jëndkat yi ak jaaykat yi, ñoom ñépp dinañ dee. yàlla rekk moo dul dee mukk. bi yadihil xayr, boo leen demee marché ba ak xaalis ngir jënd ay mbir yu rafet, waroo leen xalaat ni ñoo leen di amal njëriñ boo leen koy jëfandikoo. su neexoon yàlla, yu neex yi mën nañ leen gaañ, ngeen jaar fa dee. ci benn anam bi, yére ak yeneen mbir yu amul benn njëriñ ñoom kese mën ngeen ci jëfandikoo su ko yàlla bëggee rekk. bi yadihil xayr, lépp lu baax moo ngi ci loxo yàlla kese. wa huwa ala kulli shay'in qadir. xaalis ak nit ñi amuñu benn doole, yàlla kese moo am doole bu dul jeex ci kaw lépp. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alxuraan, jàng tajwid ak dégg alxuraan ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr. wasalaamu aleykum.